dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News jàmm ngay xeeñ ca assemblée nationale mooy li enquête xëy xamal ñu ci xëtam gu njëkk yéenekaay bi ne léegi tey déclaration de politique générale premier ministre mën koo defee journal bi noona la ñu xamalee ne liggéey yi député yi sumb ngir jubban ci règlement intérieur bu assemblée nationale tey jii lay jeex te yaakaar nañu bu loola sottee premier ministre Ousmane Sonko mën a dem defi déclaration de politique générale moom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoo ne ci xët gu njëkk Walf Quotidien lëngoo booba lépp yéenekaay joxoñ ndaw yi ñuy tabb ci poste stratégique journal bi tuddee loola le pari osé du projet ñoom ñaar ñooña yenu projet bi ñoo ne ci xët gu njëkk yor bi booba lépp yéenekaay ñëw ci lu tukkee ci liggéey bi groupe de travail de l'ONU sur la détention arbitraire sumb maanaam ñiy saytu tëj gi nuy tëj nit ñi ca teguñu ko ci yoon yéenekaay bi ne boroom xam-xam yi ne ca booba lépp kuréel benn fanweeru mars atum 2024 liggéey yéen ca sumboon ba mu sottee lañu ca jàpp mooy Macky Sall mi jàppoon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tegu ko fenn maanaam détention arbitraire la woon moom Macky Sall mu mel ni ku jaaxle moo ne faax ci xët gu njëkku lii quotidien booba lépp journal joxoñ départ yu bari yi ci parti APR journal ba ne nit ñaa ngay takk seeni bagage di génn ca boobale parti yéenekaay booba waral muy laaj ndax defetub APR bi ci élection présidentielle bi mooy li ko nar a nërmeel ndax gannaaw Amadou Ba yéenekaay bi ne Cheikh Oumar Anne Abdou Latif Coulibaly ak Aliou Sall génn nañu ñooñe journal ba lim sax ñoo ne ci xët gu njëkk point actu yéenekaay booba ne Amadou Ba mi Cheikh Oumar Anne Abdou Latif Coulibaly ak Aliou Sall faral ab partisan des batailles par procuration la maanaam du xeex-xeexam da koy xeexlu ay nit ca Vox Populi booba jamono Fadilou Keita njiital caisse des dépôts et consignation mel ni ku naan ñëm fa wuutu waaj leen ndax xeex bi léegi tey mu door journal ba ne ma ngay xam safara sanara lakk ñi ne woon ci nguur gi journal bi ne njiital CDC gu bees gi nanu caxat-caxatee alalu askan wi ca boobale bànqaas moo ko naqadi ba tax mu ne yoon dana def liggéeyam Fadilou Keita nee na liggéeyam ba ñu ko faleeg léegi weesuwul ci faj ay jafe-jafe làqarti ay taxañ moytu seeni ndëgg sërax ak saa yi yeewoo di yem ci njombe yi ñu fa def réew mi quotidien ne Fadilou Keita kay réquisitoire ferme la def maanaam mayul gaaye dara wax na leen wax ju leer nañ ndax jàpp na ne état di nguur dafa war a dal ci kaw ñooñe def njombe yooyu ca caisse des dépôts et consignation nee na benn dërëm warta des ca loxol ñooña mu jàpp ne dañoo luubal ba seen xol sedd source a ne moo taxit Fadilou Keita yàbbi na safara ci seen kaw yéenekaay bi ne lu mu leen yàqu da koo fàtte lañu fa liggéey ci njombe itam nee na leen yoon dana ca def la ca war libération waxtu booba dañu wax ci beneen luubal buy xeeñ ca société d'exploitation du marché d'intérêt national et de la gare des gros porteurs yéenekaay bi ne ab rapport bu tukkee cib audit ak commissaire au compte ya lañu wax mooy gaaya fa ne woon dañoo luubal ba seen xol sedd journal bi ne luy tolloog ñeenti téeméer ak ñeent fukki milliards ak benn nee na mes ne menteng kenn xamul fu mu dugg logiciel comptable ba yéenekaay bi ne dañu ko piraté signature directeur ba ñu falsifié ko def ay recrutement jëlit ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti millions jënd ci ay mbir yoo xam ne amul benn justificatif waxtu woowa Ousseynou Ly porte-parole présidence de la république ma ngay indi ay justificatif maanaam ma ngay leeral lu jëm ci pal gi ñeel doomu Yacine Fall ministre des affaires étrangères Ousseynou Ly ne loola kenn mënu ko tuddee népotisme ndax du yaayam a ko fal faluñu ko it ci ministère ba yaayam jiite waaye ca artisanat la du ko yóbbu Bakary Domingo Mané taskatu xibaar it foofa la jaar ni kenn mënta wax waxi népotisme ndax jàpp na ni jege ab kilifa ci nguur gi warta doon luy teeñu fal la te it nee na Sophie Zingasi mooma bu fekkee am na xam-xam lañu koy dooyee mat na ko waruñu ko sacrifier ndax rek ne yaayam ministre la ci gouvernement bi Dakar Presse ne lu mu ci mën a doon daal coow laa ngay jëm kaw ci paluk Sophie Zingasi doomu Yacine Fall mi ministre des affaires étrangères waxtu woowa ca booba lépp yéenekaay directeur général bu RTS Pape Alé Niang ma ngay artu Sonko ak Diomaye naan leen solution bi daal benn la mooy wax askan wi dëgg bu dul loola lépp ci seen kaw lay mujjee këpp Dakar Presse jàppee loola ab artu bu jógee ci Pape Alé Niang l'exclusif it noonu la ko gisee ne téeméeri fan yi Bassirou Diomaye Faye ak Sonko Pape Alé Niang cib artu la ko defee ca booba lépp journal mu naan ñetti weer képp lañu def waaye gis nañu ne mbir yi gën a ndaw ndekete yooyaay urgence yi ñu war a njëkk lijjanti mu teg ca sàkku ci Sonko ak Diomaye ñu wax askan wi dëgg defit ay rupture lu ko mooy mbir ya dana këpp ci seen kaw l'informateur tuddee kàddu Pape Alé Niang yooyu un pan de vérité yeggee ñu dëgg yi njiital RTS yëkkati l'observateur waxtu woowa di ñu yeggee liy dëgg ci xayma yi ñeel wàllum xëy ci Sénégal journal bi di ñu xamal liggéey yi am waaye itam ñi ñàkk seenug liggéey defit xayma ci këru liggéeyukaay yi ubbi ak yi fi tëj xamal ñu ne liggéeyub tabax bokk na ci bi gën a mën a joxe xëy ci réew mi tekkaaralam ci ni réew mi doxe bi Sonko ak Diomaye ñëweeg léegi moom Barthélémy Dias moo ëlëm boobale bi yéenekaay di l'observateur yéenekaay bi joxoñ di tukkee ci élection présidentielle bi jëllu Khalifa Sall waaye itam tekkaaral gi ko war ngir xool ban yoon lay jaar ak naka lay jëflanteeg ñi jiite réew mi tey njiitu réew mi booba jamono ca Direct News jeune pharmacien yi ña ngay sàkku ca moom ndimbal joytu ko jafe-jafe yi ñu am ngir jot ci financement maanaam koppar yi leen di may
may ñu mën a sumb seenub liggéey. këru tasukaay xibaar yu bari yu ñu fësal seeni contrat de convention la dépêche ca loola la xëy di laaj ana ñuy jiite réew mi tey lan lañu jublu ca loola. fii ak ñuy am tontu li le peuple quotidien moom jàpp na ne jub-jubal jubbanti gi ma ngay waaj a jàdd. yéenekaay bi ne bokk na ci li ko waral pal yu bari yi waaye itam pal yi jur coow. Guy Marius Sagna ma ñu fal député ca CEDEAO enquête ak ñuy xamal ne yëngal na fa kawo sax la fa mujjee yóbbu. yéenekaay bi ne parlement wu CEDEAO booba Guy Marius Sagna nga koy toj ndax kàddu yu dëgg yemu fa yëkkati te ñu baree bari ci nawlem ànduñu ca waral mu jur jàppante digganteem ak yenn député yu fa teewal yeneeni réew. waaye Seydi Gassama njiital Amnesty International Sénégal moom Guy Marius Sagna la jàppal tànk ci réew mi quotidien jàpp ne la muy wax yépp dëgg la te itam ñépp ko ca war a jàppale. Maître Mbaye Guèye mi doon wuut njàppandalu cour d'appel ngir am dëgg ci jongante gi mu bëgg a bokk te mu ñeel wuutu ki jiite baro bu Sénégal maanaam avocat yi Les Échos nee na mujj ko am. journal bi ne recours ba mu déposé woon ca cour d'appel booba cour d'appel da koo gàntal ne ko recours irrecevable maître Ali Fall ak maître Pape Samba bi tey journal bi ne ñooy mujjee jongante kon. jongante bii di BFM Dakar Presse ñu yégal ne tricherie am na ca Mbàkke yéenekaay ba ne am na élève bu nu ca dàq épreuve SVT yi moom la ñu doon traité ci groupe WhatsApp bu fukki nit ak juróom-ñaar. jamono jooja source aanaan ñu jakartamaan yi ñoom fipp nañu contrôle yu bari yi ñu leen di def ci tali bi moo leen naqari fi mu ne jàpp nañu ne nag kilifay réew mi vacances citoyennes yi ñu sumb moo tax ñu bëgg leen a bunduxataal ci Ndakaaru ba ñu dellu ca kaw ga ne ca tool ya. bés bi le jour moom dem ak ñun diggante Kaffrine ak Tamba journal bi gis ca ay dégâts yu bare bari ci raay ya muy yoon wu nu war a defaraat kon yéenekaay bi ne terrain ba fa waroon a jaar waroon naa siffler décembre 2023 te yàggut dara fanweeri milliards ak juróom benn dugal nañ ko ca booba lépp yoon waaye fourage daani xëddeen dara sottiwu fa. ca Témoin moom njiital SAR bu bees gi docteur Mamadou Habib Diop ma ngay dalal xel ya ci pétrole bi war a jógee Sangomar te SAR war koo liggéey seetal ko nee na matukaay ya ca war yépp danañu ko jël. capacité de raffinage yi nee na jóge na ci 1,2 million de tonnes dem ba ci 1,5 million de tonnes ndax investissement bu juróom fukki milliards bu ñu def gannaaw tukkeem gu njëkk gu mu defoon ca France jamono yële enquête ak ñuy xamal ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaarati ca France googa ñaar fukki fan ak juróom benn weeru juillet bi maanaam fi yëkki fan ñaari fan gannaaw ba doomam Balla Gaye 2 daanee Tapha Tine yaayu Balla Gaye mooma Les Échos nee na fi mu ne mooy tëkku Modou Lo booba lépp combat la bëgg mu taxaw ma ngay xamal Modou Lo ca booba lépp yéenekaay ne ñoom bu paree rek pare nañu sunu làmb moom paree gut ci combat Balla Gaye 2 Tapha Tine bi amoon dimanche bi passé yéenekaay bi moom la xëyaat dinu ko won ci nataal te ndoorteel ga ba ca jël ba ci ni mu gën a leeree ñu jeexal ak stade mi ñuy xamal ne mbiram Lamine Camara ak Ismaïla Sarr moom leeragut mercato bi di njënd njaayum joueur yi yéenekaay bi ne ci attente lañu ci ne maanaam dañuy xaar kon ñu ànd ak ñoom xaar ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.